أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آمن تذكر جيران بذي سلام مزجت دمعا جرى من مقلة بدمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في ظلماء من إدمي. فما لعينيك إن قلت كفوفا همتا وما لقلبك إن قلت استافق يا همي. أيحسب صب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم. لولا الهوى لم ترخ دمعا على طلل ولا أرخت لذكر الباني والعالم. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم. وأثبت الوجد خط عبرة وضانا مثل البهار على خديك والعنم. نعم سار طيف من أهوى فأرقني والحب يعتريد اللذات بالألم.
يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلمني عدتك حالي لا سري بمستتر عن الوشاة ولا دائي بمنحسمي ما حتني نصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العزال في سممي إني اتهمت نصيح الشيب في أزال والشيب أبعد في نص عن التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi weeru gàmm masha Allah ñu gis ko mu leer nañ ndeysaan mag ñi daan ci def ay abyaat di ci way di ko teertu masha Allah yal na nu ko fekke ak jàmm muy weer wi gën ci weer yi ndax mooy weer ku gën ci mbindeef yi wallaay ndeysaan kon ñu ngi nuyu ñëpp groupe yëpp ñu ngi leen di nuyu nag waaw xale ko ci Thiamène famille alxalam masha Allah groupe yëpp daal ñu ngi leen di nuyu di siyaare di nuyu mboolem xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk la Babacar Samb alxaqir azalil xam naa barkeelu rek la ndax xëy na yàgg nañ koo def ay ati at waaye nag comme dañoo jëm mag nag day xaw a jafe waaye nag l'islam moom amul retraité te dañ ko sàkku ci nun ba def ci ilxaax waaw li ñuy wax ilxaax daal sonn ci lool te nag wax dëgg yàlla ku la bëggal lu baax rek daf laa bëgg ñu daal di leen di wuy ji rek ci lool ndax xëy na mënuñu ko nag ñu ne ko dàq ñu ngi fi waaye dañ na ci yaakaar rek kon ñu ngi leen di jégglu waaye barkeel lay doon kon nag noo ngi ci weeru sang bi tedd bi yaakaar naa ne su feeñee nag moom weer yëpp na bëtu lay ndeysaan su feeñee weer yëpp na bëtu ndax weer wi su feeñee biddéew yi na bëtu moo tax te moom moo gën a leer weer waaw ndax lawlaa kama xuliqat shamsun wala qamarun wala nujumun wala maun wala shajaru waaw na ko waykat ba waxe daal su du woon ak moom kenn du bind jaam yi ndeysaan ñu bëgg cee barkeelu tuuti rek xam naa ay barkeelu lay doon ci burdu bi ndax bañ koo neenal ak càkkutéef yi ñu ci def rek ndeysaan waaye loo xam ne def nañ ko depuis des années léegi nag dañuy barkeelu di dogal ngànt nag boroom xam-xam yi njuum te yuñ ci amit ñu jéggal ñu rek xam ne àlloo jee soriwul bunt bi ñu way tey nag moom lañ bëgg a résumé tekki ko ndax kenn ku ne yàgg naa dégg Muhammad al Busayri moom mi taalif burdatul madih yàgg nañ koo wax xasida bële ñuy wax baanat soaadu ñu tudde ko dégg nga day boobu lañ waroon tudde burd ndax moom ba mu wayee yenent bi da koo jox yëreem moo tax ñu tudde ko burdatul madih ñu ne moom lañ ko waroon tudde waaye toujours nag dañu fàtte ne Muhammadul Busayri bi mu géntee gis yonent bi mu koy di ko way yonent bi daf koo jox yére moom itam
moo tax ñi ko tuddee burdu ñoom itam juumuñu borom xam-xam yi dañuy wax ne buru lañ ko waroon tudde ndax buru mooy wér dafa amoon AVC muy chalal léegi nag docteur yi jéem ba sonn mënuñ ci dara mu xalaat ne comme poète la waykat la daan way moom Muhammadul Busayri ñëpp xamoon ko ci xam-xam ak éloquence fasaha am balaaxa ñu xamoon ko ba muy ndaw muy way daan way buur yeeg yépp rek waaw mu ne man teemaa way sang bi ba xam aada boobu nag mag ñu bari dañ koy def waaw ndeysaan dinañ ci gën a ñëw ci yaatal mu ne teemaa way sang bi bi mu ko wayee mu gént gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy jàng way yi ci kanamam ba yonent bi jox ko ab yére daal di koy raay mu tane ci gént gi bi mu yeewoo doxi soxlaam daara jotatu ko te wet gi dafa demoon dafa amoon AVC donc bi mu génnee nag di ko waxi far taseeg beneen mutasawif ñu koy tuddee fuqara ñu koy tuddee faqir bopp mooy ñoom seen tur yooyu surnom yooyu ñuy def rek ñoom sufiyanke yi naan kii faqir la ku ñàkk la maam ku aajoo boroom lañ ci jublu bi mu génnee taseeg boroom benn moroomam waa ji ne ko man di dafa am lu ma gént dama gént nga taxaw ci kanamu yonent saasam di way sa way xasida bi muy burd waaw ba mu jox la bi yére dama bëgg nag nga jox ma way woowu mu ne ko hakaza ma itam noonu laa ko gént affaire bi daal di siiw nag macha allah kon loolu dañ ko doon résumé rek ci Muhammadul Busayri nga xam ne nag du ku ndaw ma nga juddoon Égypte égyptien la bokkoon ci giir gi ñu wax Buusir xaw ma Busayri ca lañ ko askanale ñu bari dañuy yaakaar ne Basra gëre la mais ga ca Égypte la donc moom nag ku mën a tàggaate la ku mën a woy la làmmiñ wi macha allah dafa neex am na ñu ko contrôle nag waaye nag ñu gàtt gis-gis rek la waaw ñu ànd ëppal ci way yeeg yu kenn xamul waaw moom daal ubbee na way yi comme ni ko mag ñi daan ubbee rek def xësal nag mooy li nga bëgg a wax piir waxoo ko nga jaar ko ci jigéen wala ay place loolu mooy xësal parce que mag ñi dañuy wax ne jékki-jékki tagg yonent bi direct mubasharatan suul adab la ñoom waaw dañ koo jàppe indiscipline am ñàkk teggin ñoom daal yonent bi kenn du xëy rek ne direct ci moom di ko tagg danga koy jaare feneen ba xëy rek daanu ci kawam waaw allah yaa daadu way xakki nabbi ini bi sikril baani tahtaanul uyuuni afi baynin xibaaluki am bi baynin li ushaaqin bi raamata xabbiriini alxaaji Malik wax na loolu waaw ak ñeneen waaye de comme waxu WhatsApp la toujours damay wax ne gàttal ci rek doo mën a wax lépp moo tax mu ne amin tasakkuri jiraanin bisi salamin amin tasakkuri jiraanin bisi salamin masajta dam an jaraamin muqlatin bi dami mu ne ndax fàttaliku ay dëkkandoo yu nekk ca sii salam moo tax nga jaxase deret ak rangooñ di jooy ba deret génn ndax jooy yi metti ndax mu ne amazaj ngay jëli ndax dangaa jaxase daman ay rangooñ bi damin ci deret lu tax min tasakkuri jiraanin ngir fàttali ko ay dëkkandoo bi sii salam yu dëkkoon ci sii salam benn place la bu nekk diggante Makka ak Madina bari na ay tur yum fii tudd nag ay makaan la yoo xam ne ñoom ñoo ko xam ay place la yoo xam ne la bëgg a wax rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bëgg a wax parce que moo dëkkee foofa ay dëkkandoo yu nekk ci si salam daal moom ngay fàttali ba tax ngay jooy ba tàggoog sa sogo bay génnee deret daf koy laaj dafa def boppam tajrid li arab di wax tajrid maam dafa summi boppam def ñaar di wax ak kenn ki naan koy moyow looy jooy nii ndax dangaa fàttali ko ay dëkkandoo yu nekkoon ci si salam ba tax nga jaxase rangooñ ak deret
am hëbbati riihu wala ngelaw dafa upp boog min tilqaa'i kaasimatin jóge ca wàllu kaasima moom itam ma nga diggante Makka ak Madina waaw ndeysaan ngelaw dafa jóge fàttali la say soppe yu fa nekkoon xam nga soo bëggee moom lu taq ci ki nga bëgg rek dala koy fàttali wallahi ndeysaan wa aw ma de mu xuuy albarxu melax ga fi zalma yi ci biir lëndëm ga min idam yi jóge palaasu idam montagne la bu nekk ca Madina idam waaw su melxatee ca côté yooyu ci biir lëndëm gi nga ne lay sama waaja mu koy laaj mel ne waaji daf naan ko déedéet mu ne ko waaw fa maali aynayka lan moo ñeel sa ñaari bët yi nag ba in xulta ba waxee leen ne fa fegu leen fomp xëmataa ñu dotti ko di jooy rek ñuy sotti ay rangooñ xëmataa ñuy sotti ay rangooñ rek soo fompee bët yi mu gën a sotteeku ba maali xal bi ka lan moo ñeel sa xol bi ba in xulta boo waxee ne istafix xiqil yéexi mu gënam sa xol bi soo ne ko xiqil di nëbbu sa cofeel ak li la dal di fomp say rangooñ ak di jëllaleeg mais mënoo jëllale waaw ayaxsabu ndax dafa njortu ne asobb aji sopp ki sopp dafa njortu ne annal xubba naka cofeel mun kati mun luy nëbbatu la yow da yaa yaakaar ne cofeel dafa mën a nëbbatu soo soppee rek nit ñi xam ko rawati nag maa bay na mun sajimin la nekk ci diggante sottiku rangooñ minhu jóge ca bët yow mu tarimi ak la ko xol waaw di jooyaka meseeraka ñëpp xam ne yow am na la dal gaa yi di la kobas di wokk kii de dafa am kum sopp kii de nangam kon yow xam nga ne sa cofeel mënta nëbbatu yeneen bi rek la bëgg a wax ndeysaan mu ne lawlal hawa bu dul woon teeg cofeel nag dafa bari ay tur ci arab dinañ ci ñëw beneen yoon insha allah ay dimension la lawlal hawa bu dul woon teeg cofeel kon lam tarix déeful tuur damoon wala lam tarix doo tuur damaan ay rangooñ ala talin ci ab gent nit dina dox ba dem ci gent di jooy tàggoog sagom ndax ñu fa dëkkoon mu fàttaliku leen wala arixte doo veeye doo fob mooy ñàkk a nelaw li sikril baan ngir fàttaliku gàncaxu baan wala alam ak alam place bu ñuy wax alam di leen fàttaliku ba nelawoo fu ñu la fëggee guddi nga ne fekk yaa ngi xalaat loolu nag suñ ko mënoon a yaatal bari na lool waaw ndeysaan yaaru ba laylin bittu saamira anqadin mutajaayiban mutasaajilaati xamaami aral kawaakiba fi sarimi ka annaha shuddat bi ahdaabi samaami fa kayfa tunkiru xubban naka ngay weddee ak cofeel baadama shahid gannaaw ba mu seedee bii ca cofeel googee alayka ci yow ma doolu dami sotti ko rangooñ ya wasaqami ak neseer ga ak feebar ga waaw naan sopp ma ba pare di jooy rangooñ yi ñoo seede ne da ngaa sopp ak jeex gi ngay jeex di feebar moo ñoo seede ne yow dafa am loo sopp waxal waay sa waay wa asbata saxal na alwajdu cofeel ga kooku it ci wàllu cofeel la cofeel gu ànd ak naqar mooy ay alwajdu ñoom dañoo saxal xattay abratin ñaari rëdd rangooñ waddanal ak woos ak jeex misal bahar yi mel ne gàncaxu bahar ci jaune wala xanam yi ak gàncaxu xanam ci rouge ala xadday ka sa ñaari lex yi rangooñ yi dañ fee jaar bam xonq cooy jaune xonq xam nga ñoom nit ñu weex lañu seen der day changé ba mel ne gàncax gu xonq googu ak gu jaune googu ndax rangooñ yi fa yàgg a jaar def ko ñaari rëdd mel nag daf koo tont ne ko waaw naam waaw d'accord sara dafa rañaan tey fu man janeeru ka nga xam ne ëxwaa dama koo sopp fa arraxa nii mu fog looma mu veeye looma mu ñàkk loomaa ni law damaa dem bay tëdd rek benn tayful xayaal tereemaa nelaw may janeer sama waajo ba munumaa nelaw xam nga sara mooy kuy dox guddi waaw subhaanallah si asra bi abdihi laylan mu ne ko nag wal xubbu cofeel xamoo ne yaxtari dafay gàllankoor allazaati ay bànneex bil almi ci metit waaw cofeel yow fa nga waroon a yëge bànneex metit nga fay yëg
mu ne yàllaa imi yow may yedd nag fil hawaa ci cofeel al usri gu ñu askane la ca waa usr ak giir lañ koo xam ne dañoo mënoon a sopp lool bañ tudde leen al usri maanaam ku soppati sopp gu ëpp ñu tudde la al usri mu ne yow mi may yedd ci cofeelu usri yi maasiratun dogal ngant jël sax ngay wax dogal ngant min yi bu jóge ci man ilayka jëm ci yow waaw walaw an safta boo maandu woon sax nag lam tolu mi dooma yedd yow daal soo maandu woon dooma yedd de da ngaa duggul sa yoon nekkul adat ka daf la dépassé xaalis sama situation te nag li ci gën a gàtt laa sirri déet sama secret bi ma satri muy nëbbooti anil wusaati ci rambaaj yi ñuy jaxase naan diw lee ko dal ak laa ko dal maa tey wala daa i déet sama jàngoro di mun xasi muy daggati du dagg parce que li ma bëgg loolu dafa garaaw de Muhammad rek lu ci jublu de maxattani nusa yaa ngi may sellal ak conseil di ma ndeysaan lu ne yaa ngi koy wax laakin waaye na nga xam ne nag las asmaaw duma ko déglu de yow duma la déglu de mu ne lu tax mu ne inal muhibban naka aji sopp fi sama mi ngi ci tëx anil uzali ci ña yeddaa kon ya ki sopp dootu déglu koy yedd xamoo ne indi naka man Muhammad Busiri ittihamtu dama tuumaal nasiha shay bi conseiller bejjaaw fi nga xasaleen ci yedd bejjaaw nga xam ne su dikkee moom di lay yedd war ngaa dépassé yenn yi nag man bi mu dikkee ci man dama koo tuumaal ni dafa may wor te xamoo ne wa shay bu bejjaaw nag ab adu moo gën a sori nag ani tuhami ci ay tuuma fii nu seen ci conseiller parce que bejjaaw moom su la waxee rek dëgg la wax kon ku dem bay tuumaal bejjaaw kon nit taxul ñuy wax mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim dañ ko doon résumé rek ndax loolu commencement téere bi la yal na yàlla may dégg ak topp hani an lana minhu shafaatu fi xadi yanaalu ridaha kullu abdin muwahhidi ala xata'in fi sanbi aw an ta'ammudi jara iruna tumha bijahi muhammadin isa sufi'a al-mahbubu jaasal mubaarajo